Assalamu alaykum internet yo sen media tv yi ñoy leen di jajeufel te di leen wax ngeen way di abonner ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu leen koy faté de leen koy aimer bu baaxa baax gaay dañ koy tambalé ak le 11 de la nouvelle génération bi nga xamanteni ci site sportif sénégalais bi nga xam moy wing support mom moko fessel wala mom nak mu daldi joxé 11 joueurs yi nga xamanteni ci ñom la japp ñom ño nek titulaire ño wara nek titulaire tay bo doon jël ci ñi nga xamanteni ci ñom ñoy feul bess yi mu nek la nouvelle génération japp leen gaay ci camp yi yevan diouf la ca def père axial bi Ablaye Ndiakhate Ndiaye mo fa nek ak Aruna Sangante budé gay flanc gauche bi Moussa Ndiaye mo fa nek moy kep laf gauche bi budé côté droit bi Formose melni nga fay am budé gay milieu terrain yi na ngay am John Lopi Andy Diouf Habib Diarra ak Pape Matar Sarr ci sen kanam budé gay attaquant yi Iliman Ndiaye ak Nicolas Jackson ñom ñaar ño nek ci pointe ci attaque bi gay li mom mo nek 11 de la nouvelle génération d'après site sportif bi nga xamé tane ci modi wiw sport yeen us tamit gaay bo len ci amé benen jangat wala benen xalat meun ngeen ko bind ci commentaire yi inshallah gaay suba final coupe du sénégal lañuy jogante fof ci stade ablaye wad mu wara dox gaay ci digënté jaraaf bu medina bu dakar ak ñi xamé tane ci ñoy wa stade mbour wa mbour yi nak ñom musu ñoo jël coupe du sénégal bu dé jaraaf ñom jël nañ ko 15 fois ngeen gis gaay yi différence bu reuy reuy amna ci palmarès ñaari équipe yi ci lu ñeel coupe bob nga xamanteni ci suba mom lañuy xëccio bu dé nak gaay coach jaraaf yi nga xam moy abdoulaye gueye mom néna fim toll ni paré nañu pour am suñu objectif moy jël coupe du sénégal bi doliko ci li nga xamanteni ci amon nan ko pour mëna gëna ñongal suñu palmarès bu dé nak gaay Natangom bi nga xamanteni ci mo nek fof ci stade de mbour mu nek Ibrahima Diakhaté mom nak coachu stade de mbour bi néna coupe bi mu nek final coupe du sénégal bi dan ko bëgg gagner mëna jël coupe bi nak buñ ko jëlé dinañu permettre ñu daadi sauver suñu saison parce xam ngeen ñaari final lañu qualifier won coupe de la ligue bi ñak nañ ko fim toll ni coupe du sénégal mo ci dess té coupe bi nak bëgg nañu tambali ci binduk histoire bi jël ko pour la première fois fi ci stade de mbour mom ibrahima diakhaté lool mom mo nek ay cadeau gannaaw gaay ba abdoulaye gueye momit du côté da jaraaf waxé bu nek final bo xamé tane ci bu nana neex lay doon wala ñi ngi leen di wax que le meilleur gagne ñu jouer ko ci fair play mu baña am ay ciow ak ay xex ak ay xlo gaay dañuy dem fof ci chelsea ak sen entraîneur bi nga xamanteni ci moy Mauricio Pochettino Pochettino nak gay ay journaliste dan ko don laaj ba laaj ko ci Malang Sar mom muni ko kan la gay Pochettino xamul Malang Sar te Malang Sar gay joru Chelsea la finalement journaliste yi ñoko indi niko joueur la bo xam dan ko ablé won ci Monaco mom nak Malang Sar gay ba légui mi ngi am contrat fu ci Chelsea mais gay Pochettino bin ko ko laajé xoma daf ko faté xoma daf ko xamul néna dal koku kan la gay daat koy gindi indi wat ko mu meuna ñew ci Malang Sar bi nga xamanteni ci franco sénégalais la di yëngatu fofu ci défense bu Chelsea ba batay gay mom Mauricio Pochettino gay gis ngeen li nga xamanteni ci Chelsea recruter nako Chelsea gay meun nañ ni ci mercato ñett mercato yi nga xam mo jall gay Chelsea wala ñaari jall Chelsea gay mo ëppelé limu dépenser ci xaaliss pour jënd ay joueur Chelsea bobu nak ba légui sen entraîneur bi mom parégul néna fim toll ni soxla nañu ay renfort néna surtout ci côté attaque bi néna soxla nan attaquant bo xamanteni ci bu bax lay doon bu mengo ak sun bëgg bëgg mais attaquant bo xamanteni ci tamit da fay polyvalent moy manam da fay mëna jouer kaw gi fait point day mëna pointer da fay us tamit mëna jouer ci aile mom Pochettino néna attaquant bobu la soxla té actuellement mi ngi koy jex mi ngi koy wër ci marché bi néna us tamit soxla na gardien de but bo xamanteni ci momit da fay ñew pour wone bopam fof ci Chelsea gaay Mauricio Pochettino gannaaw li nga xamanteni ci jënd nañ ko lepp mom fim toll ni parégul da fa bëgg gëna joint équipe bi dafa gëna bëgg renforcer wu budé gaay Azmoun bi nga xam mom mi ngi won ci Bayern Leverkusen mom nak rejoindre na club italien bi nga xamé tane ci moy AS Roma wala pré la fa ñëwé pré bo xam dafa am option d'achat bu Azmoun bi fof ci AS Roma mi ngi tollu ci 12 millions d'euros batay gaay fof ci Italie mais bi yon ci Inter de Milan Inter nak gaay yi officialiser nañu ñëwu chilien bi nga xamanteni ci moy Alexis Sanchez mom nak Sanchez dafa delu ci parce que nekkon na fa contrat bu gatt la fa signé contrat bu ben at bu 2024 joté mom Alexis Sanchez da fay donat agent libre day xol fenen fu ko neex wala bu continuer wala mu xol fenen fu ko neex mu daldi fay dem budé joueur international brésilien bi nga xamanteni ci modi Philippe Coutinho Coutinho nak gaay fim toll ni amna dego ci digënté ak club Qatar bi nga xamanteni ci moy Al Duhel gaay fim toll ni amnañu dego moy manam amnañu accord de principe sen digënté ak joueur brésilien bi nga xamanteni ci Aston Villa la nek muy Philippe Coutinho actuellement nak gaay
waxtan bi ci ñaari club yi lay woyé hein wala ci digant Aston Villa ak club bu Qatar bi nga xamanteni ci moy Al Duhel mom Philippe Coutinho bo len moytuul dana fa dem dadi yegali carrièream benen joueur bo xamni ci mom carrièream actuellement daf ci nek ci ay jafé jafé Lukaku la Lukaku nak gaay fim toll ni nenañu yonam ci AS Roma mi ngi leer parce que ñi nga xamanteni ci ñom ñoko wara signé muy AS Roma bima len doon wax légui rom gaay nenañu tay lañuy djébal offre prêt bi nga xamanteni ci mom lañ bëgg ci joueur belge bi nga xamanteni ci mom modi Romelu Lukaku prêt bobu nak gaay wa Chelsea ñom dañ doon xaar ñi nga xamanteni ci ñoy AS Roma tek dara ci seen loxo du doon prêt bo xam gratuite la wala Lukaku day dem non rek ñom rom ñukay football lo di fay salaire am non avant muy joggé ci Chelsea rom dafa am lo xamanteni ci mom lañuy jox Chelsea gaay offre bobu tay ji loko AS Roma wara djébal ñi xamanteni ci ñoy wa Chelsea comme ça gaay transferu Lukaku meuna antu gaay Carlo Ancelotti bi nak mom wuté lol ak ki xam moy Mauricio Pochettino parce que gaay Pochettino mom ba légui dafa bëgg di renforcer wu mais gaay Carlo Ancelotti mom lolou lay bañ mom lam waxon lol la wax ba légui donte demb match bi nga xamanteni ci ñom Real don nañ ko jouer contre Celta Vigo Vinicius Junior blessé na ci blessure bobu nak dina dem ba gannaaw trêve international bi ay journalist la jaar nan ko niko gannaaw Vinicius nga xamanteni ci joueur bu am solo la ci sa attaque bi blessé est ce que di nga recruter ko xamanteni ci daf koy day ñew renforcer len parce que mercato bi jeexugul mune lima waxon lool lay wax ba legi donte Vinicius Junior blessé na li nga xamanteni ci am nañ ko doy nañu meun nante continuer saison bi duñu recruter wala duñu recruter ndax Vinicius Junior blessé na li nga xamanteni ci mom lañu am li mom lañu fassiyene continuer saison bi gaay mom mu nako wax ko waxati ko fim toll ni gaay japp na di leer na Real de Madrid dootul recruter li dess ci mercato bi boudé coéquipier Sadio Mané bi nga xamanteni ci moy CR7 muy Cristiano Ronaldo nak gaay waxat na ci sen championnat bi nga xamanteni ci mom modi Arabie Saoudite néna ak star yi nga xamanteni ci déjà ñew nañu ak ñi nga xamanteni ci ñi ngi leen di xaar championnat bu Arabie Saoudite bi day gën di jëm ci kanam wala nak amna ño xam ñom ñi ngi fofu ci Europe ñom lool lañuy bañe dégg parce que Jorin fay jëlé ñom daf leena metti mais gaay Chris néna amna yenen stade yo xamanteni ci dina ñew inshallah fekk ci ko fof ci Arabie Saoudite té néna ren tambali bi la li nga xamanteni ci mom mo dess ci kanam rawuli ba dan dinañ ko gis dina am yenen stade yo xam dañuy ñew pour championnat bu Arabie Saoudite bi gëna am doole té néna championnat bu Arabie Saoudite bi fi ak ay jamono du yag dara dina concurrencer ak championnat yi nga xamanteni ci ñoo ëpp doole ci Europe wala gaay Chris lool la wax han néna championnat yi ëpp doole ci Europe championnat bu Arabie Saoudite bi du yag dara dinako dir mag parce que tamit championnat lay don bo xamanteni da fay am niveau comme niko européen yi amé